5M TV Sénégal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi leen ziare yéen ngi siifur fii ci seen 5M TV ñu koy defee comme ñu ñëwaat comme ni ñu ko daan defee chaque jour rek ñëw si ambiance màggal gi def benn interview daal di doxantu tuuti wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gan yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nekk ci dëkk bi ak ñoom ni ñuy dalalee gan yi kon ma ànd ak sama cameraman doxantu ci télé bi xool gan yi daal di xool tamit ambiance màggal gi ni muy demee fii ci 5M TV. ñëwal. Baye Fall maa ngi lay ziar am naa fi ay Baye Fall ah salaamaaleykum na ngeen def. dañu koy jégalu. waaw nu mu demee noonu kaay. noo tudd Fall. man Mohamed laa tudd. Mohamed foo jógee. man. Saalum laa jógee. taxawal nga jaaxaloo sama cameraman da nga màggal si. màggal si waaw. noo dundee màggal gi ak ambiance bi. waaw sant rek ak yooyu. sant rek. jaaxaloo ki cameraman bi. sant rek. yaa ngi si wër seen bi 5M TV Sénégal. non si wërëgu ma ko nag. dégg nga xool dégg nga. incha allah fi la lépp di jàllee. incha allah noo dundee oto yi ak yoon weeg yooyu noonu métti na wala. waaw mbégte rek. waaw lii la sa liggéey bi la quoi moo ko laaj. ne sëñ Tuubaa moom à chaque fois ni lay demee. sant rek. foo jógee. man maa ngi Saalum la dëkk mais maa ngi jógee ko ba Mourtani. ok Mourtani. waaw kon mbokk yi ñoo ngi gisandoo de. Mourtani la jógee ñëw màggal si. kon ñu doxantu waa sama cameraman xoolal ànd ak man ñu wër ambiance bi xool affaire ni muy demee topp ma nga ñëw. waaw kooku la Baye Fall maa ngi ziar. yaa ngi am jàmm ci loo nekk. yaa ngi fii ci suñu 5M TV tey dañuy def benn interview ngir màggal gi ni muy demee ak yéen noo leen gisee màggal gi. loolu la demee gan nga wala fi nga dëkk. waaw fi laa dëkk. yow fi nga dëkk. waaw noo tudd. Modou Mboub. kon yaa ngi jàkkaarloo suñu cameraman bu ko defee nga wax ne nga gisee màggal gi ak kontaan naa sant ambiance. naa màggal gi gan ñaa ngi ñëw ñu leen war a xaajal leen war a def bernde wàcc si laal jox leen ñu war a toog bu soobee Seex Xaadim lépp dina baax. mais bàyyi yéen bala ngeen kër yi lal yi. defar bernde yi di waaj a dëkk sàmm sëñ Bara Khourédia Mbacké maam Cheikh maam Mor Diarra fa laa dëkk waaw. waaw mais pare ngeen ci lépp. kon laa ci lépp man. pare ngeen ci lépp daal lépp laa pare. waaw góor. kon saa yi ñu daxaat xool keneen du metti waaw noonu la bëgg rek da ngay tàbbi 5M TV Sénégal bu ko defee lépp day leer ma ànd ak sama waa ji ñu xool gan yi xool ambiance màggal gi xool gars yi xool lépp ñëwal. kaay ma xool jaaykat yi waay. ziar naa leen Baye Fall ndax mu yaa ngi am jàmm. sant yàlla. ci loo nekk. alhamdulilah. da nga jaay si de. sant yàlla. nu mu demee. alhamdulilah. noo dundee màggal gi ak événement bi ni mu demee. non vraiment macha allah. vraiment màggal bi moom bu fi naree neex. incha allah instant yii moom vraiment ñu ngi ñëw ndànk quoi. sant yàlla vraiment. boo gisee jaay ba affaire mi ngi. non alhamdulilah mu ngi yëngu ndànk. yaa ngi soxeeku daal. waaw maa ngi sokkee la. foo jógee. man maa ngi jógee Dakar. maa ngi fi waaw. mais kon jaay moom gars yi ñu ngi jënd daal. alhamdulilah mi ngi jënd. yàlla gën a taw bi. amiin. ok incha allah jaajëf waay merci beaucoup. ñu doxantu waala ñu dem nii xool gars yi ba ci kanam ci kaw rek. mu demee. nice. da nga jaay si wala da nga màggal si. dama ñëw jaay si. da nga ñëw jaay. waaw loo jaay. man ay rajo lay jaay. saa waa yegg nii ay rajo lay jaay kon képp ku bëgg ay rajo rek. na ko sees noo tudd. mu jaayul baaxul. noo tudd. kii Basir la tudd. Basir jógee fan. mu ngi jógee Dakar. Dakar nga jógee ñëw màggal. waaw noonu la demee nag. noo gisee màggal gi ni mu demee ak ambiance bi oto yi. ak neexaale na moom neexaale na carrément. neexaal. waaw. daal yow yaa ngi commencé yëg sawar gi daal. voilà ñu ngi lay berneel daal. waaw waaw ñu ngi lay di la berneel quoi. non dëggantaan ngay. da nga fi am dal wala mu amoo fi dal. non aw ma fi dal na. da nga ñëw rek nii. voilà moo tax ma xam ne neex aw ma fi dal te neex na. moo tax ma xam ne su ma amoon dal moom daa am neneen nu muy demee. yaa ngi dund naaj. maa ngi dund naaj. waaw jërë tàgg. voilà noonu. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo Baye Fall boo ko wax amu fi dal dafa jugee Dakar ñëw jaay si da xoolal lépp day neex voilà. ñu doxantuwaat. Baye Fall ziar naa la. yaa ngi am jàmm. taxawal nga wax ak ñun. alhamdulilah. noo gisee màggal gi ak gan yi ak oto yeeg affaire yi. waaw affaire yi moom macha allah daal. gan nga fi wala. waaw gan laa fi. foo jógee. maa ngi jógee Dakar. yaa ngi jógee Dakar. waaw Dakar laa jógee wala nga ñëw jaay si. non dama ñëw mu yàggal si. da nga ñëw pour màggal si. waaw incha allah mais noo gisee événement bi ak affaire yi. waaw affaire yi ñaan rek mu jàll si jàmm. kon daal benn yi daal mi ngi commencé. waaw mi ngi commencé woon. yaa ngi ko yëg naaj. waaw ñu ko yëg. kon jaajëf. merci. ñoo ko déggandoo dox dem yox Baye Fall bi naka mu. waaw sama waay delloo ziar rek. loo nekk yaa am jàmm. waaw sant yàlla noo tudd ak foo jógee. non maa ngi jugee. ñëwal ni tuuti nga may Mbacke oto bi mu ñëwal. ok génnal métti waay seef. maa ngi jugee Mbacke Bawol. Mbacke Bawol. waaw. yaa ngi suivre suñu seen 5M TV Sénégal. waaw. fi la lépp di xewee nag. waaw. noo gisee màggal gi ak ambiance wax dëgg fa yàlla ambiance bëri na loo jaay mu dox. man damaa ñëwoon sax pour jaay si nii. mais gis nga ma lii laa dese benn paan. kon da nga ñëwoon jaay si nii. waaw mais benn papa nga dese. benn paan. des kay. bee xëy li nga mën a jaay kenn xamul nu mu toll. wallaahi. jaajëf. kon yaa ngi safar gi daal nice. waaw ñoo ngi koy yëg. yaa ngi koy dund ci saxir ak si baatin. jaajëf kon ñoo ko déggandoo ba tey
duñ taate di leen wan ambiance maa gi ni mu demee Adja ñëwal ok sama cameraman topp ma ba tey bàyyeeguma waaw màggalu Touba 2022 ñu ngi fii ci jumaa ji di leen digtal li nga xam ne nii moom mooy xew ci màggal gi ambiance màggal gi événement màggal gi gan yi ni ñuy ñëwee yéen a gis gan yi ñu ngi ñëw ku nekk mi ngi jóge fu nekk yaa ngi dégg saa waay li mu wax dafa ñëwoon pour jaasi jaay na ba dese benn paan bu paree day dem rek dallu ji incha allah ñëwal mama moo dundee màggal gi kaay taxawal tuuti nga may woo maag sama mama bu ñaawal bii ñu def benn interview bu ndaw noo tudd man soxna Sey foo jógee ngaay ngaay noo dundee màggal gi neex na macha allah bëri na nit dama leen laaj noo leen njëkk a dundee yoon wi maanaam ak oto yeeg yooyu noonu ba sawari ñi ngi def nànk waaw ñu ngi def nànk moo di laabiré nit ñi di leen jàppale tamit bañ dem fañ jëm mbaa wax dëgg yàlla moom commencement màggal gi moom macha allah moom ñu ngi sant yàlla bu baax. noo yoon yi ba sonno. non amul benn problème. noo gisee événement maa ngi ak gan yi ni ñuy ñëwee nii. gan ñaa ngi ñëw xumb na. xam naa sëñ bi daal mooy sëñ bi moom. kon daal yaa ngi koy dund nii. wallaahi sëñ bi jaajëfatee kon noonu lay amee chaque jour wuyu leen ma. deel ma topp rek maa ngi 5M TV Sénégal lépp loo xam ne nii mu ngi mooy ambiance màggal gi dama leen koy won ba mu jeex tàgg sama cameraman ba tey ci dem. gis nañu ay jaaykat ñu jógee fu nekk dëkk bu nekk di ñëw di jaay si ñu gis ñoo xam ne nii maanaam dañuy jóge si dëkk bu nekk ñëw di màggal si ñu gis ambiance bi ni mu commencé dundee te tey la lan altane ñu ngi war a màggal alxames. Baye Fall bi jéggil waaw mais xaaral oto bi jàll ma jéggi ma laaj ñu nekk ci jumaa ji Adja na nga def ci loo nekk yaa am jàmm. sant bu baax noo dundee màggal gi. neex na trop macha allah. gan nga fi wala yow fi nga dëkk. fii laa dëkk Touba. waaw Touba gi nga dëkk. Touba gi laa fan. fii nii xayra gi. xayra nga dëkk. xayra la mais ba bala ngeen néeg yi indi ay dalluwaay yi yaa am gën a xam yeesu la dëkk waaye pour gan yi. lépp defe nañ lépp expliqué kay gan yi rek lañu xaar ñu ñëw. dañ ñëw ak jàmm. yàlla indi leen ci jàmm. mais ba gan yi ñu ngi commencé ñëw. ñu ñëw bu baax sax. ñu ngi ñëw nang-nang. ñu ñëw nang-nang. mais ba pare ngeen si lépp daal pour berneel leen ci lépp ah. incha allah pare nañ ci lépp. es bi moom ñoom rek la ñu xaar. yàlla ne yàlla teg si yoonu jàmm. ñu ñëw màggal si jàmm delluwaat si jàmm yàlla mun na ko yàlla leen ko defal ci barke Cheikh Khadim. amiin amiin nag yaa am jàmm. maa ngi jàmm bu baax. mel naa daw da nga sonn wala. waaw damaa xaw a sonn nag. boo jógee da nga màggal si wala fi nga dëkk. damaa màggal si. boo jógee. waaw maa ngi jógee ba Koupentoum quoi. yaa ngi jógee ba Koupentoum. waaw dundee. région Tamba. région Tamba. waaw noo dundee yoon wi ak xaraay bi sëfër yi ba ñi ngi daw ndànk. dëgg yàlla gars yi ñu ngi daw ndànk wax dëgg yàlla ànd ak dal yoon bi daal wax dëgg yàlla gisaguma ci benn jafe-jafe. mais nag yàlla na yàlla xeeb dolli rek. amiin yàlla defar lépp rek. amiin jëmi sëñ Touba. yàlla na yàlla xeeb dolli rek. noo dundee màggal gi ak ambiance màggal gi gis nañ gan yi ñu ngi commencé ñëw ndànk par ndànk ñi gis dëkk bi mi ngi commencé xat. màggal gi day wax dëgg yàlla mbiru sëñ Touba la. waaw wax dëgg yàlla kéemaanu sëñ Touba la daal wax dëgg yàlla na yàlla xeeb dolli rek waaw. màggal gi daal moom wax dëgg yàlla neex na daal. kon daal yaa ngi koy commencé yéeg daal. waaw maa ngi koy commencé yéeg bu baax. noonu la. waaw yaa ngi gisante ak mbokk taal bi di saafante ak ñoom. waaw maa ngi gisante ak mbokk taal bi maa ngi saafante ak ñoom bu baax a baax a baax. waaw loolu lu baax la. loolu lu baax la. waaw ba tey maa ngi ci 5M TV Sénégal fi la lépp day xewee. topp ma xool bu ñu ko Sëñ Fallou dafa mel ne am na sama yaaboo yu fa nekk ak ay nit ñoo xam ne nii xam naa ne ñi dañoo màggal si ñi dañuy sonn di dallu waaw lépp fi lay xewee Adja na nga def. maa ngi fi. yaa ngi am jàmm. waaw. daa mel da ngaa sonn di nu mu demee noonu. damaa sonn damaa ñëw ci màggal bi. da ngaa ñëw si màggal bi foo jógee. man maa ngi jóge ba Koupentoum. Koupentoum. dégg nga sama Adja nee na mi ngi jógee ba Koupentoum ñëw màggal si dafa mel da ngaa sonn lool damaa sonn kay. mais noo dundee yoon wi ak màggal gi ni mu demee. yoon bi ak màggal gi wax dëgg yàlla màggal bi moom ren moom macha allah. macha allah. ñëw nañ ci jàmm waaw. egg nga fi ngeen dal wala eggoo. eggaguma nag waaye ki ma jël si mu ngi si yoon. ki la jël si mu ngi si yoon. waaw kon yow miinoo Touba daa mel ne de. nga ne. daf mel ne kon miinoo Touba de. man ñëw naa fi sax dama fi xaw a gëj rek. da nga fi xaw a gëj. waaw kon ba tey noonu lay demee chaque jour dafay xaw a gëj kon ki koy jël si moom mi ngi ñëw nga xaar ko 5M TV Sénégal fi la lépp di xewee saa su ne ma leen di digtal loo xam ne nii gars lu rafet lay doon lu nice kii dafa mel ne jàkk ndoxal na nga def. waaw yaa ngi am jàmm. maa ngi am jàmm waaw. ci loo nekk. maa ngi si jàmm waaw. yow foo jógee màggal si. kan man commune Kaffrine. commune Kaffrine nga jógee. waaw. da ngaa màggal si wala. waaw damaa màggal wala da ngaa jaay si.
dama non non da nga màgg wala da nga jaay. dama jaay si. da nga jaay mais ba ndox mi mi ngi jàll. waaw mi noo dundee yoon wi ak safar yeeg ni ñuy doxee. waaw normal na kay. dégg ma. ma ne normal la de. normal yoon daal normal la. noo dundee événement magal gi ak gan yi ni ñuy ñëwee yaa ngi gis. waaw maa ngi gis bu baax. lépp jàmm daal. waaw lépp jàmm. waaw noonu la ba tey comme ni ma la koy waxee sax dafa am ay genre nit ñoo xam ne dañu xaw a ragal micro wala ñu xaw a ragal écran wala duñ mën a waxee ci mbooloo moo tax mais chaque jour ñi ànd yéen ci 5M TV Sénégal topp ma xool ambiance maa ngi ni mu demee waaw ba tey chaque jour dañuy gis ay nit ñoo xam ne ni daf mel ne dañu am ku ñu xaar ñi dañuy son di dallu comme genre mais xaaral ma ñëw waxtaan ak sama mbokk pël yi neen def yaa ngi am jàmm yaa ngi am jàmm gaa xal puraay wala min ana ni jol ala mina nani jol fe cungo mi da min miɗo sohliya min won bo coylumi ɗo toon ko cotta ɗon ko cotta ɗo ko cotta ɗo ko codanmi ala min kam mi sodani taw haydara ay maggalo événement o no wayi yono manam ne tiiɗi walla tiiɗani weeli de maggal o de weeli kam ana weeli weeli a ñaami mi ñaami ha mi haari a ñaami eyi a yari mi yari foofu moƴƴi noonu lay demee chaque jour sama mbokk fël la xam naa ne moom laa doon waxal nii kon yow jàngat xasida nga waaw maa ngi nii maam di soog jóge Dakar nii waaw da ngay soog a jógee Dakar xoolal sama cameraman bu ko defee mën laa jël waaw maa ngi yaa ngi soog a jógee Dakar nii waaw dama fa jàng ji woon ak safar démb usine Bentali noo tudd Elimane Ndiaye Elimane Ndiaye jàngat xasida waaw loolu de moom neex na moom waaw ñi weer bi de bu duggee dafa mel ni jàng xasida yi maanaam dañ ci gën a maanaam wane seen bopp daal waaw wax dëgg yàlla ndax nag loolu mooy yoon ndax Seexul Xadiim mi nga xam ne nii mooy borom xasaay di borom weer wi maanaam weeru safar maam bu duggee rek képp maam ku jànkatu xasaay duutoo tal dara lu dul maanaam dundal maanaam bis bi daal bis yi dundal weer wi waaw noonu la dañ ne bernde ak lan jaamu yàlla kaa leen sant la ma yàlla sant buñ koy sant yàlla nekkul ne bernde kese tax kon ci lépp lañ koy sant yàlla ci jàng durus ci bernde ci sikkar ci lépp waaw ci lépp maanaam bu ñu waxee maanaam Seexul Xadiim maanaam su wootee ni ñëw leen sant ma yàlla la ci jiitu mooy jàng alxuraan la ci topp mooy jàng xasaayit la ci tege mooy bernde jaana tàkk loolu rek mooy màggal gi leer na de tënk na màggal gi lépp ci ñetti kàddu yu gàtt te am solo bernde jàng ak lan topp ma ba tey maa ngi 5M TV Sénégal. waaw sëñ bi na ngeen def maa ngi ziar am jàmm sant yàlla bu wér nag loo nekk sant yàlla bu wér tudd ak foo jógee alhamdulilah maa ngi jógee ko Saloum yaa ngi jógee ba Saloum waaw tudd Ousmane Dramé Ousmane Dramé waaw da nga jaay wala da nga màggal non dama jaay si màggal Sall encore da nga jaay da nga màggal Sall waaw mu ngo dalluwaay daal waaw am naa dalluwaay bu baax maa am nga fooy dal am naa fu ma dal noo dundee yoon wi ak oto yi ak xataa yoon week yooyu yàlla moom sant yàlla ndax man dama fi xaw a teel a ñëw man amul benn jafe-jafe si yoon wax dëgg yàlla macha allah am naa dalluwaay dem bi daal amul benn problème macha allah wax dëgg yàlla tey nga ñëw wala non def naa fi ay 15 jours nag da nga ay 15 jours ay 15 jours yow da nga teel a ñëw dama teel a ñëw wax dëgg yàlla yow kon doo fi gan waaw nee na gan laa fi nag waaye nag mii nag gan laa fi nag waaye nag teel naa ñëw loolu baax noo dundee client yi ba ñu ngi ñëw di jënd si yàlla bu weex sant yàlla bu baax yaa ngi jaay baax waaw xiwal gi ma bëgg a sant sëñ Tuubaa rek waaw benn yi tamit mi ngi ñëw waaw lépp ak yéen lépp kay macha allah lépp daal mi ngi jaar moo ko di ñaan yàlla yaram sedd xol sedd rek waaw yàlla yaram sedd xol sedd yàlla defal leen tawfeex yi amiin amiin waaw yaakaar naa yéen ña 5M TV 5M Sénégal 5M TV ok kana waa réseau ngeen waaw ok d'accord jéen tàgg ba tey 5M TV Sénégal la mi ngi fii ci diwaanu Touba wax naa leen ba tey lépp looy jaay bëgg mu jar lépp looy wane ngir bëgg mu feeñ lépp loo am ngir bëgg mu siw da ngay ñëw fi ci 5M TV Sénégal lépp loo bëgg mu siw rek ñëpp jot si jaar yoon ñëwal ci 5M TV Sénégal ba tey wax naa la duma taay maa ngi nii xaaral ma dem xooli sama mbokk ma waay déggal salaamaaleykum maa ngi leen ziar mama ci loo nekk yaa ngi am jàmm kay gan nga wala fi nga dëgg gan laa gan nga foo jógee man Dagana nga jógee waaw da nga ñëw ci màggal gi waaw noo dundee oto yi ak yoon yi ba métti ak yooyu noonu metti lool sax xaw naa métti daal waaw yokk paas yeeg yëpp kay lool sax waaw léegi noo dundee événement bi màggal gi ak gande ak yooyu noonu waaw macha allah lépp neex na lépp daal mi ngi jaar yoon jaar yoon kay egg nga seen dalwaay wala egg googu egg naa fa kay egg nga da nga ñëwoon pour jën si ay téere waaw góor waay kon ñu ba tey wax naa la ba tey duma taay ci leen wan li nga xam ne ni moom mooy xew ci màggal gi damay daje ak samay mama ñu daje ak samay rak ak samay mag
fii ci 5M TV Sénégal. maa ngi lay ziar Baye Fall bi ci loo nekk. ziar bi. yaa ngi am jàmm. sant yàlla bi. jàkkaarloo sama cameraman. ñu tudd ak foo jógee. man Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke. waaw. jaajëf Mbacke. yaa ngi jàmbaar. da nga jaas wala nga magal. waaw damaa jaas waaw. ah da nga jaas. waaw loo dundee événement bi ak client yi. waaw ñu ngi sant yàlla de instant yii lalaguñ leen de. ah da nga soog a gis yow. waaw instant yii moom lalaguñ leen di xaar yàlla quoi. mais gëm nañ ne Touba moom dëkk bu xéwal la lu fi ñëw day baax. waaw boo amee yaakaar sax day baax waxuma laa na nga ñëw. waaw. kon nag yow da nga soog a egsi daal. non non yegsi naa di barki démb. waaw mais yaa ngi soog a lal. non lal naa démb nag démb laa lal quoi waaw. kon mi ngi noonu si Cheikh Mbacke la moo jaay yére yu rafet yi fii ci 28 wax naa lépp loo bëgg rek bëgg mu sew bëgg mu feeñ bëgg ñëpp gis ko bëgg ñëpp di ko suivre da ngay xool seen bu baax muy 5M TV Sénégal nga ñëw ñu waneel la ko bu ko defee ñëpp di man di ci bàyyi xel. Baye Fall Sénégal rafet na de maa ngi lay ziar Fall. waaw ziar de yaa ngi am jàmm. am jàmm ba. waaw waaye rajo bi tuuti rek nga waxtaan ak ñun. nice. dafa mel ne Baye Fall nga de. waaw yaa ngi ni nga ko tegee nii neex na ma nag. jàkkaarloo ak suñu caméra doo tudd ak foo jógee. maa ngi tudd Baye Dame Diakara. Baye Dame Diakara. waaw jaajëf tey Diakara. Diakara protest. tale loolu dundee màggal gi. màggal gi yaa gis de bilaa wallaay màggal gi moom sëñ bi amuñu fayam quoi. ndax tam lu mu fi liggéey rëy na wax dëgg yàlla. màggal gi boo xoolee mbooloo bi yëpp ku nekk yaa ngi jógee fu ne pour ngir Ahmadou Bamba xam nga rek wóor na yàlla. li ma ay taalibe Baye Karaale moom ñu li leen xam quoi. waaw liggéey rek jaamu yàlla. màggal jot ñu tey suñu sëriñ Baye Fall bi yaa ngi gën a xam di faj suñu soxla quoi. ngir sëñ waaw yaa ngi gis de mooy borom gis mi ngi noonu Baye Fall bi la Diakara protest ay nataal yu rafet lay jaay leen ko bàyyi xel ci màggal gi ba tey 5M TV Sénégal fi lépp da xewee ñi ngi fi ci Touba 28 leen digtal li nga xam ne nii moom moo xew ci màggal gi Baye Fall bi maa ngi ziar de. waaw ñu ngi delloo ziar nekk yaa ngi am jàmm. waaw man de sax sant yàlla bu wér-wér. boo jógee. waaw man Touba laa dëkk. Touba nga dëkk. waaw dëkk daal. waaw fi laa dëkk waaw. ne événement bi ak gan yi. waaw événement yi sant yàlla de wax dëgg yàlla gars yi ngi ñëw bu baax a baax macha allah. ñu ngi ñëw bu baax. waaw macha allah. ñu ngi commencé ñëw. waaw ñu ngi ñëw bu baax a baax vraiment. mais yaa leen berne daal. sant yàlla waaw berne yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek. mi ngi ñëw daal. waaw léegi. gisee màggal gi ak gan yeeg yooyu noonu. waaw màggal gi moom gis nañ ci avancement quoi par rapport ak ni mu doon demee parce que boo gisee ren màggal gi de 2-3 jours te gis gan ñi léegi presque dëkk bi daanaka fees na quoi mais loolu dolli cant la rek di sant yàlla bu baax a baax vraiment te kon am kontaan rek di ñaan kenn ku ne li ngi ci li ngay mébét ci màggal gi yàlla mottali yëpp incha allah. amiin waay noonu lay demee chaque jour nee naa la duma taay duma sonn 5M TV Sénégal leen digtal li nga xam ne nii moom mooy xew ci màggal gi. maa lay ziar. delloo ziar bu baax nekk yaa ngi am jàmm. ñu sant Seexul Xadiim. noo tudd. Cheikh Abdou Lahad Mbacké. yow Touba nga dëkk de. waaw Touba laa dëkk de. Moussa noo gisee gan yi ak événement bi. waaw ñu ngi ci wàccaay bi fas yéene teeru gan ñi fas yéene dalal ànd ak ñoom li nga xamante ne moom la sëñ bi santaane it muy jàng alquran ak jàng xasida ak sikrullah waaye it berne moom lañ fas yéene teeru gan incha allahu rabbi. dégg nga bu nee màggal rek ñëpp yaakaar ne màggal berne la comme lekk naan rek loolu noo gisee ak nit ñi nan lañ déggee màggal gi. xéwalu sëñ Tuubaa moo demee noonu moo tax ba dafa yaatu goo xamante ni daanaka lu ay wax rek day jàpp ne maanaam berne la lekk ak naan la waaye li jiitu mooy jaamu yàlla gi jàng alxuraan parce que ki ñu koy defal dafa lottoon ci sant suñu borom dafa lottoon ci sant suñu borom kon mu woote ñëw leen sant la ma yàlla kon mu woote ne ñëw leen sant la ma yàlla ci bis bi jàng alxuraan ma war a njëkk jàng xasida sikrullah waaye berne bi it gan ñi ñu dalal leen génn lal yi wàcc lal yi génn néeg yi ñu togg lu neex jox leen ñu lekk ba suur naan ba mandi fas yéene ñaanalante ba déwén ak jàmm incha allah rabbi. incha allah rabbi baax na jërëjëf. waxoon naa la ko noonu lay demee chaque jour fii ci 5M TV Sénégal li leen indiloon ci micro territoire doxantu waxtaan ak gan yi clients yi waxtaan ak jaaykat yi ci lépp mais nag bu leen taayee dañuy siiwal fii ci 5M TV Sénégal fi lay xewee fi lépp de xewee li des ci màggal gi da ngay tàpp 5M TV Sénégal lépp looy bañ mu rëcc la ci màggal gi rek dañu xaar foofu jaajëf. 5M TV Sénégal.